Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfihiya illa billah. Asalaatu wasalaam ala rasulillah. waa laabiranteeg tey gi ñi ko moom mooy ñi nga xam ne yàlla xaw na leen a seetaan ba seen pas-pas daal di mbas ñu njort ne ñenn ci jaam ñi am nañ kàttanuk def ba amal lu yàlla na mu doon a amal ginnaaw ba ñu taxawee am sañ-sañu di wax naan alxuraan kat baax na waaye dafa yéex ci wàllum ñaan jàpp di yëkkati seen loxo yi ak topp yoonu sellal tàbbi ci aaya ba nga xamante ni nii mooy fazkuruni askurukum waskuru li wala takfurun. ñoom dañoo lànk daal la leen yàlla sant nanguñ koo def ci jaamu ga ak matale ga, ci topp ga ak bàyyi ga, ci sellal ga ak maytu ga, ba pare bëgg di ñaan yàlla di leen may ànd ak nag mboolem taq ak mboolem lëndam ñeel leen ci ay bàkkaar. ñu dolli ca ne am sañ-sañ bu tollu ne di wax ci kàddu naan lii ñu yàlla musloo te Muhammad jottali ñu ko muy alxuraanul karim sikkiwul ne day faj de, waaye dañ ne léegi day yeex. ginnaaw nag dafa yeex nag léegi dañuy seeti borom béjjén yeeg ñoom seen ngir ñooñu moom seeni mbir nee nañ ñoo gaaw. kon wóoyaay nit ki war naa mën a gëm ne lu yàlla sàkk ci kàttanam am na doole amal lu yàlla nangu doon a amal. ginnaaw ba nga fi rombee alxuraan, romb fi turu yàlla, romb fi salaatu alal nabi, romb fi xaside yi, amoo ñenn ñooy seeti ñu dut borom patt dàll yi, borom yu xonq yi ak loo fa mën a def, booba yaa ngi ci shirk bu rëy rëy mbokk yi. te loolu ñaar ya li ciy dugal nit mooy lan? natt bu yàgg ci nit te borom muñul. natt bi mën naa doon lu nekk ci wàllum yaramam, ci wàllum àddunaam, moo xam daa toog lu yàgg ba bëgg a sëy amul borom kër, kii sax sëy na waaye daa amul doom, kii këyit lay wut, kii daa bëgg a tukki, kii dafa yàgg ci tawat. loolu bu àndut ak pas-pas bu dëgër day waral jaam bi day dem ba jàpp ne yàlla daf koo seetaan. kon yow mbokk, yow xarit, yow jullit, xamal bu baax ne ni yàllay jëflanteeg jullit bi bokkut ak ni yàllay jëflanteeg yëfër bi. ndax yëfër bi ak jullit bi ñoo yam ci raxmaan. bu doon yàlla jaamu ko rek mooy maye lu ne, am tawféex ba du la teg natt, kon àdduna bi yëfër du fi ëppale dara jullit. waaye raxmaan ak suñ borom ak xasiis gi nga xam ne mooy melow yàlla wow sañ-sañam, wa yafxalullaahu maa yashaa. ku ci nekk na yàlla jëflante yow da nga koy sant ca loole, topp ko ca loole, ñaan ko ci loole ba muy daj. mbokk yi déglul aaya bi la yàlla wax. kon loolu leer na de. mu ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama jaam ñooñu bis bu la laajee ñeel ci man, bu boobaa dañ leen xamal ne man akramal akramin, man arhamar rahimin, moom yaa rabbal alamin. mu ne yonente bi bis bu ko jaam ñi laajee ci moom ne ko na leen xamal ne man seen borom bi nga xam ne yërmande rek laa fees jëma ci ñoom, nañ xam ne ku leen jege laa. rawatina ca waxtu wa nga xam ne moom lañ may woo, ku ma ca woo danaa la wuyu, ku ma ca ñaanit danaa la may. kon nee leen ñoom it ñu wuyu sama boote. waaye ñii nag ñii ma tuddoon ca bu njëkk ba dañu wuyu di woto bi yàlla ba pare bëgg woo yàlla muy ñëw. mbokk yi loolu nañ ko seetaat bu baax. mu ne ginnaaw ba ñu wuyu sama boote, ci jamono joojee laa leen di ginde, jox leen leer gu leen gindi ngir ñu mën a tege ci yoonu siraatal mustaqim. kon mbokk yi lii may ijaaba dafa leer nañ. bu ñu bëggee yàlla jox ñu ijaaba, ba laataa ñu koy ñaan sax mu taxaw ñu, faaw ñu nangu koo jaam. sëriñ ci kaw suus lu mu baax jafe na mu jox la loo xamante ni yàlla na mu koon. am na ñu yàlla rus ba buñ newoon suñ borom baalal Firxawna la muy bon waxuma la Firxawna, seytaane sax yàlla baal leen, waaye ñoom ngir respecté doglu bi yàlla tax na duñ ñaan loolu. kon mbokk yi ki neex a dimbali mooy kuy góorgóorlu ci jaamu yàlla yi. nañuy jaamu yàlla. nit bu melee na mu war a mel dëgg, ku nekk mën na koo ñaanal, waaye dana niiw mu sol ay dàllam dem naan mi ngi seeti kenn, mu naan mi ngi koy bindal wala ma ngi koy ñaanal. donte nag sàkku ci barke mu ta ñàkk ci dara, waaye nañ wut ay leer
nañ sàkku ijaaba, nañ supprimer bàkkaar yi ci baatu astaghfirullah, nangoo topp tere yi ndem bëgg nañ ci ñaan yàlla mu ñu may. yasir lahum bihi lazi taxasara fa kullama yasatoo taysara waxfir zunubi wa zunubal muslimin wal muslimati ya ghafuur ya muhin. astaghfirullah lana wa lakum wa liwalidina wa li jamiil muminina wal muminat wal muslimina wal muslimat al ahyaa minhum wal amwaat innaka mujibu daxawaat. wa salliyan ala nabi wa sallimi wa hadi bi haajati kulli muslimi. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.